tertu gu rëy lañu tertu ki nga xam ne moom mooy soxna si di wuyoo ci soxna Gamou Diop. soxna Gamou Diop ñi fàttali moom moo jël ñetteelu place ci raaya bi nga xam ne Sénico tegoon nañ ko ci fi nga xam ne moom mooy King Fahd Palace. bi juróomi waxtu tegalee ñeent fukki simili ak juróom soxna Gamou Diop yegg si fi nga xam ne moom mooy Madiana di quartier am bi mu yegsee xale mag ak ndaw ñëpp daw song ko ndax mbégte ak contentement gu rëy gi nga xam ne soxna Gamou Diop moo leen ko bégal ngir alxuraanul karim gi nga xam ne yëkkati na ko daal leen koy indil di ab raaya boo xam ne da leen ko jëlale ji indil leen ko fi nga xam ne moom mooy Madiana. soo bu am solo bi nga xam ne moom la ànd taxawu Madiana yabal ñu teew fas yéene njukkal ki nga xamante ne mooy soxna Gamou Diop kon nag ñooñu ñoo nga xam ne ñoo ko andi ànd taxawu Madiana ñoo taxawu soxna Gamou Diop fas yéene dina ko ci biir ñu liggéey boo xamante ne bu am solo te bu dugg kon liggéey ba ngoog nañu may kilifa yi ñu agsi ay kaay ñu arrêté ñu reculé soxna Gamou mi ngi seen nag Abdourahmane Diakhaté mi nga xam ni ñu ko tuddee maamam mu jiitu tey alquran a jiitu. mbégte mu rëy la waa Touba am ci soxna si di soxna Gamou Diop waaye rawatina fi nga xam ne fi la dëkk moom mooy Madiana tëjee ko njàngum xasida waaye itam jërëjëfe borom Touba.